yaatal nee naa barke bi mënoon ngeen ko yamale ci yéen rek lu waaye am rek dugal ko waaye da ngeen cee boole jullit yëpp ñaar téeméer sax boo ko amee mën ngaa bokk ci ñi kenn dul gën fa Touba donc loolu laa bëggoon ñu waxtaanee tuuti ci taxawaayu Touba ca kanam ñuy ndokkeel bu baax Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou mi nga xam ne taxawaayam kenn dootu ko werante ci Touba ca kanam ñu ziar la Faty Dieng yow it ñu nuyu la defe naa mën nañoo tàmbali waxtaan wi ginnaaw nuyoog Abdou Fatah ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay delloo ziar. Pape Cheikh. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullah. di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. di sant Serigne Touba. di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. te kattanal ko ba lépp li nga xam ne yéene na ko ci liggéey Serigne Touba bi nga xam ne moo nekk ci bopp bi mu defee ko na mu ko bëggee. di. jaare tàmbali suñu nuyoo jaarale ko ci Serigne Abibullahi Mbacké moom Serigne Fallou moom mi nga xam ne mooy kilifa Touba ca kanam teg ci jëwrinam Serigne Abdoulahat moom Serigne Abibou waaye alaaji Serigne Takko Mbacké magam mi nga xam ne mooy ambassadeur u Touba ca kanam bu ñu yëkkatee nuyoo teg ko ci seeni loxo mel na ne nuyu nañu waa Touba ca kanam yépp jataay bi bu ñu yëkkatee nuyoo bi teg ko ci sa loxo sëñ Pape Cheikh day mel ne nuyu nañ waa plateau TFM bi yëpp. waaye di nuyu mbokki taalibe yi ñuy seetaan yëpp ci àdduna bi fu ñu mën a nekk rawatina ñi nga xam ne ay membre Touba ca kanam lañ. di nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal tàmbalee ko ci sëñ Abo Mbacké moom sëñ Moustapha Xasaayit di membre fondateur Touba ca kanam Serigne Mafari Ndiaye di trésorier bu Touba ca kanam. Alaaji Mamadou Fallilou Ndiaye mi nga xam ne mooy fondateur Touba ca kanam. nekk tamit président wu commission communication. kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci teew fii fas yéene leeral lenn ci liggéeyu Touba ca kanam. ci ñetti at yi nga xam ne Touba ca kanam amagum na ko. Touba ca kanam naka la juddoo fan la toll lan la dajaleegun ak lan la defagun Pape Cheikh. macha allah Mame Faty defe naa mën nañu tàmbali waxtaan wi laaj ko tuuti ay ci quelques questions rek. ci Touba ca kanam. Pape Cheikh xanaa ma nuyu la nuyu téléspectateurs yu télévision Futurs Médias naka noonu ñi ñu bokkal plateau bi di ziar itam waa Touba tey niñ ko waxee rek ki ñuy waxtaanee ci guddi gi mooy Ahmadou Khadimu Rasoul waaye Pape Cheikh laata loolu rek ñu waxtaan ak ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Fatah Guèye. Touba ca kanam nag Pape Cheikh moom sëñ Abdou Fatah wax na ko sommairement ñetti at la ñu am ñetti atu liggéey mais man nag dama bëggoon fi ma bëggoon nga def fi taxaw seetlu Cheikh bi mooy Touba ca kanam ak présentation ci naka la juddoo tur bi nan la ñëwee ak itam présentation. jërëjëf soxna Faty Touba ca kanam mi ngi juddu juillet 2016 la juddu. ci Mamadou Fallilou Ndiaye mi ma lay wax léegi mais Touba ca kanam dafa juddu ñaari yoon. juddu mu njëkk bi ñu njëkk a juddu juillet 2016. booba ay mbokki taalibe yu bokk gis-gis bokk pas-pas ci liggéeyal sëriñ bi ci li nga xam ne jëlee nañ ko ci njàngaleem sëriñ bi moo leen animé woon. ñu créé Touba ca kanam di ci daje di waxtaan di sottantee xalaat di xool yi nga xam ne jàpp nañ ne amagut ci dëkk bi war na fee am ak yi nga xam ne ñi ngi koy gis ci dëkk bi te ñu war a takk te war ko fee jëlee te lépp ñu delloo ko ci liggéeyam sëriñ bi. ci noonu la ñu tàmbalee dox di dem ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba di waxtaan ak ñoom bi ñu eggee ci sëriñ Abibou nag ci la ci dugalee xalaatub li ngeen bëgg de ak li ngeen yéene am na solo mais bu ngeen fexe woon ba am 2 millions de murit weer wu dee kenn ku nekk joxe ñaari téeméer bu boobaa li ngeen bëgg dana gën a gaaw dana gën a jàppandi. loolu moo indi ñaareelu judd bi loolu projet boobu ñu ngi ko lancé ci janvier 2017. ñu jël Serigne Abibou def ko jëwriñ ji mu jël Serigne Abdoulahat moom Serigne Abibou toftal ko ci ba tey ci présentation bi Touba ca kanam ñi ngi ko amee ci ndigalul Serigne Sidi Makhtar ñu di ko ñaanal suñu borom dolli na ko gërëmal dolli ko nangul ab liggéeyam yu rëy yi nga xam ne def na ko fi diirub li fi nekk liggéeyu Touba ca kanam bi ci la bokk. waaye Serigne Mountakha mi nga xam ne jamono jooju moo nekkoon jëwriñam jamono jooju ñuy wër ba agsi ci moom ci la yëkkati woon kàddoom yu am solo yooyu yëkkati woon alalam ci saa si def ci ne moom joxe na participation waaye day joxe waaleel fukki murid seen participation moom Serigne Mountakha bi yàlla dogalee tey mu toog toogaayam bi da ko gën a fedd li gën di jamono bu nekk muy wax ne mbooleem kuréel yi nekk ci dëkk bi Touba ca kanam da ci ëpp yaakaar di ko dooleel nekk ci kanam di ci jàpp ba ci ndigal li nga xam ne Pape Cheikh doon na ko wax léegi te mooy li mu ñu mujj a jox ci tënk ci présentation wu Touba ca kanam loolu mooy Touba ca kanam. sëñ Abdou Fatah ku wax itam organisation wax kuréel wax itam structuration. donc structuration Touba ca kanam naka la. waaw kay structuration Touba ca kanam Serigne Abibou mi ma la wax léegi mooy jëwriñ ji
Serigne Abdou Lahad moo toftali ci moom. bu la neexee mën ngaa yombal sa dégg-dégg jàppaleen ay président d'honneur mais dañuy impliqué wu ci biir liggéeyu Touba ca kanam. ci wàllu structuration bi Touba ca kanam dafa booy xool ci wetuk aspect juridique bi. statut association la yor. ci association boobu am na comité directeur bi nga xam ne mooy instance suprême bu Touba ca kanam. kuréel bërëb bi ci gën a kawe. 51 personnes ñoo fa nekk. décision yëpp fa lañ koy jëlee. ci seen ron am na bureau exécutif boobu président bi ci la bokk trésorier bi secrétaire général bi ak seeni adjoint ñoom ñoo composé bureau bi. am na 14 commissions yu nekk ci biir Touba ca kanam. 14 commissions wet gu nekk am na ñu ko dénk ñoo xam ne ñoo koy saytu. Touba ca kanam am na ay commissaires aux comptes. Touba ca kanam am na bureau de contrôle et de vérification. loolu ci tënk mooy structuration boobu. comité directeur boobu ma la doon wax tamit 51 personnes yi am na ci 14 membres yoo xam ne ci diaspora bi la ñu féete. ndax diaspora bi dañoo am représentativité trop ci liggéeyu Serigne Touba yëpp rawatina ci Touba ca kanam xëy na bu ma ñëwee ci def dinaa ci gën a indi ay leeral. bala ñu ñëw ci bilan financier bi ndax ku ne xam nañ tam koppar yi ñu ciy def ak fan lay dugg ak lu ni mel dafay baax ñu indi ci ay leeral mais nga wax ñu tuuti ci gestion bi. gestion bu Touba ca kanam ni ma la ko waxee léegi dafa séddalikoo ci ay pàcc. dafa séddalikoo ci ay commission xëy na bu ñuy wax gestion yi peut-être gestion financière bi mooy bi ci ëpp solo. te loolu commission des finances moo ko yor. commission des finances boobu moom mooy saytu léppi koppari Touba ca kanam. ci wàllu gestion bi dañuy commencé kon ci Touba ca kanam naka lay collecté. collecte Touba ca kanam ci ay anam yu wuute la jaar. bi ci njëkk mooy jaay ay reçu. reçu dañu am ay bloc reçu yoo xam ne moom la ñuy distribuer partout. di jaare foofu sax di wax ne fii soxna Fatou Kiné Ndour bokk na ci ñi fiy jaay ay reçu Touba ca kanam. reçu yooyu mi ngi ci biir gox yu nekk bu la neexee ne département yi nekk ci biir Sénégal yëpp reçu Touba ca kanam ñi ngi fa. bu ñu jógee ci wàllu googu tamit paiement par téléphone mobile ñetti opérateurs yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci Sénégal. bu ci nekk Touba ca kanam signante na ak ñoom pour que collecte bi gën a yomb gën a nekk lu en proximité. beneen bi ci topp tamit mooy banque yi Touba ca kanam am na lu mat 11 compte banque donc xaw ngaa mën a wax ne kon banque yi ëpp solo ci réew mi yëpp Touba ca kanam am na fa compte. am na ñoo xam ne seen i participation dañ koy jaarale foofu mais collecteurs yi Touba ca kanam yi ak collectrices yi bu ñu encaissé wala ñu jaay ay reçu ba pare dañ koy versé directement ci compte Touba ca kanam yi jël reçu bi envoyé ko bureau ba ñu dugal ko ci comptabilité bi. am na ñoo xam ne tamit seen ay participation dañ koy jaarale ci signé ak seen banque. ay ordre de virement permanent. bu ko defee weer wu nekk banque bi dagg ci seen compte dugal ci compte Touba ca kanam directement. xëy na ci côté boobu sax ci la ñuy wooye ñëpp ñi nga xam ne am nañ possibilité boobu ndax moo gën a yomb te moo gën a jàppandi. ndax ñenn ñi léeg-léeg dañ koy fàtte léeg-léeg duñ am jot ak yu ni mel. beneen collecte bi ci des collecte collectif la ndax am na ñoo xam ne mbooloo la ñuy doon. dañuy dajale xool ci seen biir waxtaan génne seen i cotisation boole ko ne nañ ko dem jébbal Touba ca kanam. am na tamit nag yeneen barkeelu yoo xam ne ay barkeelu individuel la ñi nga xam ne ñoo ko mën ñii di joxe 1 million ñii di joxe 500 000 ñii di joxe ay 6 millions ak kenn ku nekk di joxe montant bi nga xam ne moom nga sentir. am na yeneen xeet forme barkeelu yoo xam ne tamit ay don la wala ay participation ci misaal bu ñu ñëwee TFM di négocier ak ñoom ci commercialement parlant ñu dugal ci ak jàppandal goo xam ne li muy Touba ca kanam moo tax. loolu mooy. seen participation waaw lim ci quelque rek. réalisation yi. waaw balaa may ñëw ci réalisation yi sëñ Pape Cheikh damaa bëggoon a ñëw d'abord ci actuellement Touba ca kanam fan la toll ci wàllu finance. pourquoi pas waaw Touba ca kanam ci 3 ans yi li nga xam ne récolté na ko ci. te mbokki taalibe yi joxe ko ci toll na ci 2 milliards 248 millions. mooy li nga xam ne moom la récolté ci ñetti at yi. nga toftal ci sax ñeenti weeri année bii ñu nekk. 2 milliards 248 millions. li nga xam ne jot nañ ko ci dépensé toll na ci 1 milliard 567 millions. 1 milliard 567 millions yooyu fan la dugg. dinañ leen ko wax léegi mooy réalisation yi. waaye dana amoon na benn vidéo bu ñu préparé boo xam ne xëy na seen waa régie bi dinañ ko dawal. bu ko defee dina ko gën a yombal. léegi ci biir loolu. maa ngi la doon wax léegi ci diaspora bi 2 milliards 248 millions yooyu ma la wax. diaspora bi participé na ci 719 millions 400. macha allah. boo ko xoolee en terme de pourcentage day taxaw presque 32%. donc kon diaspora bi am nañ représentativité te yemul foofu dong. ndax bu dee ay dons dañ ciy jàpp ci Touba ca kanam jot nañ ñaari conteneurs yoo xam ne benn bi mi ngi jógee ci fondation 221. beneen bi jógee ci daayira Muxlisina ñooñu ñi ngi Amérique. ay conteneurs yoo xam ne dafay def ay produits médical moom la def. bu dee fu mel ne Italie tamit jot nañ fi ay dons ambulance ay camions ak yeneen yu ni mel. mais ci biir participation boobu nga xam ne diaspora bi ñoo ngi koy def tamit. dañuy sawar ci soññi seen mbokk yi nekk fii. ci ne nañu bokk ci Touba ca kanam. actuellement Touba ca kanam mi ngi représenté wu. ci 62 pays dans le monde.
dëkk bi ñu mujj am ñu fa représenté Touba ca kanam mooy république islamique bu Iran. Iran ci koy coordonné di kenn ci diaspora bi ñu koy wax Abdoulahat Amar. dinaa profité joxe numéro am. nekk mi ngi Cap Vert. 00238 985 86 61. pour beneen dëkk boo xam ne bëgg ngaa dugal sa loxo ci biir Touba ca kanam. bëgg ngaa jàpp ci Touba ca kanam boo jokkoo moom dina la mën a kii incha allah. très bien Pape Cheikh kon yaa ngi doon wax sànq réalisation. ñu dem xool régie élément bi nga xam ne préparé nañ ko dellu si waat léegi. Touba ca kanam liggéey na liggéey yu am solo lool ci dëkk bu sell bi di Touba ci diirum ñetti at yi di liggéey boo xam ne lees mën a teg bët la. loolee ñu amal ko ci fànn yu wuute boo jëlee ci wàllu wér-gi-yaram bañ tegee xeer bu njëkk poste de santé bi nga xam ne moom lañ liggéey ci Touba Lansar te Serigne Mountakha Mbacké Bachirou tegoon xeer wa liggéey nañ ko ba mu àgg liggéey it poste de santé bu Bogarel ak bu Korgol yooyee yëpp noppi benn bu ne ñu def ci koppar lu ëpp téeméeri million am yeneen yoo xam ne jamono bi ñu ngi koy liggéey te léegi mu noppi muy poste de santé bi nekkee ci Daarul Xadim Ndaam ak Touba Njaareem mu nekk juróom benn poste de santé yoo xam ne Touba ca kanam liggéey na ko ci dëkk bu sell bi di Touba ci diirum ñetti at yi poste de santé yooyu mu équipé ko def ci ay jumtuwaay yu mucc ayib boole ci lu toll ci juróomi ambulance yoo xam ne def na ko ci dëkk bi am ci benn boo xam ne jébbal na ko ñi nga xam ne ñoo di waa sapeur pompier boole ci ñaari camion citerne yoo xam ne dañuy fay lakk ñu bañ a am benn jafe-jafe ci liggéey bi nga xam ne ñu koy amal ci Touba Mbacké boo jëlee wàllum assainissement moom it Touba ca kanam def na ci jéego yu am solo lool ci dëkk bu sell bii di Touba ci diirum ñetti at yi ku ne xam na ne dëkk bi jamonoy nawet day taa rawatina mbedd yu mag yi loolee Touba ca kanam def ci yitte yu am solo jënd ay pompe yoo xam ne dañuy pomper mboolem quartier yi nga xam ne ndox mi da leen a sonal waaye sëkk mbedd yu mag yi nga xam ne dem beeg dikk bi dafay gën a yomb ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di oto yi rawatina jamonoy màggal ba léegi mu teg ci juróomi camion yoo xam ne dañuy an mbalit ñu jébal ko xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou boo jëlee it wàllum éclairage public dëkk bi nga xam ne moo di Touba tolloonay jamono lëndëmoon na lool waaye Touba ca kanam def ci liggéey bu am solo lool def ci dëkk bi lu toll ci juróom-benn junniy làmp ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ci lim boobule junni yi ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk yi lampadaire la yoo xam ne yu méngoog jamono la ñu def ko ci mboolem quartier yi nga xamante ni lëndëm da leen a sonaloon te ñàkk kaaraange gi ñu nemmeeku woon ko fa liggéey bi jëmoon ci leeral dëkk bii di Touba def nañ ci lim bu takk lool ci ay millions boo jëlee wàllum ndox mi it Touba ca kanam liggéey nañ ci liggéey yu am solo lool ci diiru ñetti at yi ndax Touba nekk na dëkk boo xamante ni jafe-jafe ndox dafiy am yenn saay ba tax na Touba ca kanam jóg taxaw ci temm ngir jàppale ñi nga xam ne ñoo di askan wi seenum ndox di bañ a manqué benn yoon moo tax ci diiru ñetti at yi Touba ca kanam jàppale na fanweeri quartier ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba waaye it jënd lu toll ci juróom benn pompe yoo xam ne dañ koo jagleeloon forage yi nekk ci dëkk bi dañ daan paan saa su ne yemu ca ne jënd na lu toll ci ñaar fukki réservoir yoo xam ne benn bu ci nekk day def juróomi junniy litre loolee lépp jëm ci jàppale askan wi ci ñuy bañ a am jafe-jafe ci wàllum ndox mi wàllum éducation di njàng meek njàngale mi it Touba ca kanam def nañ ciy jéego ndax ku ne Touba ne ay daara loolee moo tax Touba ca kanam jël lu toll ci téeméeri daara daal di koy yeesalaat defar leen ay mbaar yoo xam ne ca la ñuy jàngee ay néeg ak ay wanag yemu ca ne projet bi nga xam ne moom la xalif général des mourides door muy université bu Touba keroog ba ñuy teg xeer ba Touba ca kanam yëkkati lu toll ci téeméeri million ci suñu koppar ne moo ko tàmbalee ci liggéey bi door mu sasowaat beneen bâtiment boo xam ne xayma nañ ko ci 800 millions de francs CFA di bâtiment boo xam ne ca la ñuy jàngee xam-xam ci université bi fas yéene koo liggéey ba mu àgg daal di ko jébbal sëriñ bi. Touba ca kanam ba léegi ci wàllum environnement ci diirum ñetti at yi def na ci ay liggéey yu am solo lool fi nga xam ne moo di ci Touba Mbacké ndax jëmbat na fi ay junni garab boole ci allée bi nga xam ne moo bàyyi ko ci entrée Mbacké bi ba ni nga ñëwee Touba muy ñetti kilomètre ci dem beeg dikk bi lépp Touba ca kanam jëmbat ko ay garab ngir gën a naatal dëkk bi waaye gën koy taaral boo jëlee wàllum social ci diirum ñetti at yi Touba ca kanam def na ci lu toll ci 50 millions de francs CFA te loolu bàyyeekoowul ci ñaar téeméer yi nga xam ne moom la taalibe yi joxe jagleel ko ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi te seen loxo jotul seeni ginnaaw rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci quartier sancaan yi ak ñi nga xam ne dañoo feebar te amuñu lu ñu fajoo ñun ñëpp Touba ca kanam jàppale leen ba ci daaray alxuraan yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi Touba ca kanam jàppale na leen ci wàllum social
ba ci grande mosquée bu Touba daara kaamil ji nga xam ne ñoo fa nekk ñoom saa su ne Touba ca kanam mi ngi leen di taxaw ci fànn googule ci xeex jàngoro ji nga xam ne moo di coronavirus bi Touba ca kanam def na ci lu toll ci 45 millions de francs CFA jagleel ko ndimbal ak produit yoo xam ne jënd nañ ko mu demee ni ki alcogel eau de javel madar ay gants masque ba ci ay produits phytosanitaires yoo xam ne jënd nañ ko ngir ñu pomper dëkk bi ak jàppale lu toll ci junniy daara Touba ca kanam mboolem liggéey yi nga xam ne def na ko ci bërëb bu sell bi di Touba ci diirum ñetti at yi su sottee ci njàppandalul taalibe yi la dañ ciy beral loxo taalibe yi nga xam ne ñoo nekkee ci diaspora bi donte jamono bi metti na lool rawatina bitim réew ci ñaar téeméer yi nga xam ne weeru nekk ñu ngi koy versé ci Touba ca kanam loolee mu koy jëlaat di ko defaat ci dëkk bu sell bi di Touba. taalibe yi nga xam ne ñoo ci dugal seen alal itam sëriñ bi ngeen di sant ngir xam ne ku ci jëf sa ku ci sab dërëm dem àgg na ci Sëriñ Touba ndax li ngeen di laaj ñëpp teg nañ seen bët ci fi ngeen koy def ngir xam ne kuy jëf boo sooy mu àgg ci sëriñ bi. noo ngi ci yeesal suñu cant bu rëy si yeesal suñu jaayante di feddi suñu laxasaay waaw di santat di am mbégte moo am ci tolluwaay bi ndax xam naa ne nii rek lu ci ne suñu toll noppi na ci waaye lu ci ne day dox ba ak ci fii lu toll nag alhamdulilah mën nañ cee dolli ko yaakaar mën nañ cee dolli ko yaqin mën nañ cee dolli ko lépp nga xam ne sëñ Fall mbokk yi mu ngoog mu doon taxawaayug Touba ca kanam li ma Bijou Ndiaye si ne léegi ñoom ñu ngi liggéey de ma ne ko foo ne yow da nga mel ni dëkkoo Sénégal loo gàtt dégg nga taxawaayu Touba ca kanam muy lu am solo loo xamante ni ci réalisation yi Fati moom nga ñu woon léegi nii. Pape Cheikh xam nga Touba ku ko xamoon avant existence Touba ca kanam ak ñii di nga xam ne am na apport bu am solo buñ ci def sànq ci élément bi ñu ngi koy wane lu jëm ci wàllum santé lu jëm ci wàllum vie sociale assainissement gis nañu Touba ak Pape Cheikh xam nga ni muy màggee ndax dëkk la boo xam ne dëkku Cheikhul Khadim la am na ay gox ñuy woowee sancaani yu sori yoo xam ne ñoom dañu fay dem di leen jàppale kon sëñ Abdou Fatah xam naa ni li ngeen def ci ay réalisation kenn mënu ko commenter ni ko Pape Cheikh di waxee xaju sax ci émission bi waaye ñu bàyyi la rek nga tënk ci li nga xamante ne si moom mooy lu jëm ci wàllum réalisation yi nga xam ne def ngeen ko foofu. jërëjëf soxna Faty xam naa sax ñi ñuy seetaan dinañ ne xaw na ma précipité ndax bi may ñëw yóbbante nañ ma ba tàyyi ne na nga jël temps leeral. mais malheureusement temps bi mooy xat wante pour wax na la rek ne ci collecte bi nga xam ne def nañ ko te mu toll ci 2 milliards 240 millions yi ma doon wax léegi objectif bi moo nekkoon weer wu dee ñu am 2 milliards en 3 ans Touba ca kanam mënu ci juddu atteindre objectif am boo ko doon xool en terme de pourcentage actuellement mën naa la wax ne la 4% lañ am ci objectif boobu ñuy wut kon liggéey bi des na donte ñi ci jàmbaar lañ ñi ci nekk di joxe jàmbaar lañ Touba ca kanam te it dafa barkeel ndax liggéey boo xam ne ñi koy joxe dañ ko yëkkati joxe ko ngir jëmmi Serigne Touba ñi koy def tamit di ko def ngir jëmmi Serigne Touba te Touba ca kanam amul fonctionnement ñi ci nekk di liggéey ñi ci ëpp dañuy jaayante bu amee ñenn ñu ciy fay mooy ñi nga xam ne dañuy toog ci bureau yi en permanence di fa liggéey nga xam ne mooy seen fa la ñu féete mais ñun ñi ci des ñëpp dañu jaayante te Serigne bi jaral ñu lu ëpp loolu ci biir loolu kon loolu nga xam ne dajale nañ ko te ma la doon ko doon wax léegi soxna yi dañ cee jàmbaar trop li ëpp ci bu ma la waxee léegi na la waa diaspora bi def nañ ci montant boobu xëy na soxna yi du ma génne liñ ci def wante ñoom man ci Touba ca kanam sëñ Pape Anne mi may laaj léegi ndax naan ma quartier yu nekk am ngeen fa représentant mais dëkk yi nekk ci Sénégal yi dëkk yëpp am nañ fa ay représentants yoo xam ne ñoo fa nekk teewal fa Touba ca kanam di wax ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan balaa émission bay jeex nañu profité ci Orange Money bi def jees 144 jees 621 jees dugal foofu seen i barkeelu ndax bëgg nañ nag émission bi buñ noppee buñ xoolee compte Orange Money bi xam ne am na lu mu ci def léegi ci wàllu réalisation yi dëgg la bëggoon nañ bu ci nekk ñu taxaw ci commentaire ko wax tamit ci perspective yi naa li nga xam ne Touba ca kanam am na ko mais bu ñu jëlee lu mel ne poste de santé yi nga xam ne Touba ca kanam mi ngi koy tabax nga xam ne actuellement moo ngi ciy tabax 6 postes de santé yu moderne ministre de la santé bi mu ñëwee def ci visite benn daf ne yii bu noppee dañ koy yéegal def ko centre de santé parce que niveau bi mu nekk la yooyu biñ koy tabax district sanitaire bi ñoo ñu jox orientation bi parce que ñun toujours bu ñuy liggéey dara dañ koy ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa représenté état bu dee ci commune bi noonu ñoo ñu jox orientation yi ne ñu fii ak fii lañ ko soxlaa ñu def ko fa toll ci actuellement 6 yoo xam ne ñett yi mën naa laa wax ne la pare na yeneen ñett yi mi ngi en cours de construction wante li tax loolu mooy Touba boo ko xoolee en terme de plateau médical mën naa ko wax comme actuellement waxu plateau médical mooy actualité bi dafa am déficit bu rëy ndax poste de santé bu ñu estimer population Touba ci
1,5 million habitants te norme OMS wax ne 10 000 habitants yu nekk war nañu am benn poste de santé kon Touba waroon na am 150 postes normalement. mais actuellement ci 28 postes lañ toll kon déficit bi war na nekk ci environ 122 postes. boo demee ci centre de santé noonu loolu moo tax Touba ca kanam di liggéey ci côté boobu. ba tey boo ñëwee ci lu mel ne par exemple éclairage public bi nga xam ne gis nga Touba ca kanam doon ko def. jot nañ ci def 1960 lampadaires. am na yeneen lampe yoo xam ne moom lañ tegoon bokk taalibe di ko jaayante di ko def ci buntu kër yi mais 1960 lampe yooyu li mu jël ci périmètre taxu koo bari par rapport ak taayu Touba ren ji amoon nañ projet war a dolliwaat yeneen 3000 lampes xëy na moment bi ñu toll nga xam ne voyager wala importer ay produits yombul loolu moo ko xaw a gàllankoor mais boobu dinañ ci ñëwaat. boo ñëwee ci wàllu ndox bokk na ci perspective yi nga xam ne war nañ ko lijjanti ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk ndox mi ñuy waa wa rahmati di jaare foofu aussi di jaajëfal waa hydraulique ci jàppale gi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak Touba ca kanam moment yi ndox manqué ba ñuy jënd forage yooyu jox nañu oto ñu ci def gasoil Touba ca kanam def na 117 rotation ci maye ndox ci ay camions citernes yoo xam ne ñun ñoo ci doon def gasoil pompe yi nga xam ne moo paanoon ci forage yi jot nañ ci jënd 6 wante ci wàllu ndox li tax ñun mbokki taalibe yëpp ñu war a gën a takkatoo jàppante jaayante ci liggéey bi mooy liggéey bi dafa bari te dafa yaatu ndax dëgg ni waroon naa fekk Touba ndox ma mat ba noppi ndox mu neex waaye nag loolu yëpp des na ci ñuy joxe ñaar téeméer par weer ci Touba ca kanam ñaar téeméer kese par weer ni ko sëñ Pape Cheikh waxee léegi ndax kenn ku nekk ci ñun boo nekkee biir Touba di dox di seetlu da ngay mébét wala ngay ngéejoo ne lii de bu ma sañoon mu am ci dëkk bi lii de bu ma sañoon du fi am te loolu mën nga ko dindi ci sa ñaar téeméer yooyu bul ko xeeb li am solo mooy dee ko joxe te saxal ko soxna Faty bu ñëwee ci wàllu transport urbain booy estimé actuellement Touba li fa nekk ci ay charrette diggante charrette fas ak charrette mbaam ñi ngi koy xayma ci 15000 lim bu bari la jot na jaadu nañu moderniser ko xëy na boo ko waxee ñi ciy liggéey mën nañu xaw a jàpp wala xaw a tiit jàpp ne seen liggéey de kii mais bu ñuy wax modernisation mooy fexe ba ñi ci doon liggéey mën a am leneen lu ko wóotu gën ci ñoom gën ci waa dëkk bi te loolu bu ñu commencé di joxe 1000 francs par weer ay xalaat yu bare bari am nañ ci yoo xam ne mën na ko saafara du ma ñàkk a wax aussi ci moment yi nga xam ne ci état d'urgence la ñu nekk ci couvre-feu nit ñi nekk ci biir Touba jafe-jafe bi ñu doon gën a am mooy nga feebar guddi war a génn déplacé wu dem ci benn bërëbu fajukaay loolu waa Croix-Rouge bi ñu ñëwee ci Touba ca kanam dañuy yëkkati ñaari ambulance jox leen def ci gasoil guddi gu jot dinañ def diggante 15 ba 20 rotation yoo xam ne dañuy jëli ay jigéen yu wérut di jëli ñu feebar di leen yóbbu ci hôpitaux yi ñu leen di kii ci biir xeex jàngoro ji Touba ca kanam defoon na ci 45 millions ci anam gu yaatu ndigal li ñu mujj a jot ci Serigne Mountakha mooy kër yi nga xam ne dañu leen mettre en quarantaine te Serigne Mountakha jàpp ne moom Touba lu fa war moom la war ku fa sonn moo la war a kii bi mu woowee waa Touba ca kanam jox leen digal li ci ñu wuutu ko foofu ci liggéey boobu jàpp tëyal ko cawarte la sëñ Abibou da cee am mbégte dajale waa Touba ca kanam yëpp ñu am ci mbégte ba nga xam ne actuellement tey jii am nañ ndaje ak waa district sanitaire bu Touba waxtaan ba ñu jox ñu liste kër yi ñu mettre en quarantaine ba liggéey bi normalement war naa commencé mais Abdou Fatah li duuf ci nag bi du xaj ci cin li Sénégal gi naan ana gànna fu me sere féete waaw léegi kon li ëpp solo ma bëgg ko fàttali mbokk yi képp ku di taalibe ñii ngeen di wone seenu Pastef ci télé bi ci YouTube bi ci Facebook bi na ko ñëpp wane ci guddi gi tey ci Orange Money bu Touba ca kanam jërëjëf léegi kon ma jaar tuuti rek ci commission sociale bu Touba ca kanam commission bu extraordinaire la buy def lu gis nga soxna Faty ci 3 ans yi am na 107 malades ñu feebar ñoo xam ne dañ leen war a assister ci wàllu ordonnance ci seenum paj ñu jàppale leen li ñu génnee ci xaalis ëpp na 50 millions ci 3 ans yi te loolu bokkul ci 1000 francs yi ñuy joxe par weer dañ koy jaayante bu dee ci moment yi nag Touba ca kanam renforcé ne leen parce que demande sociale bi actuellement dafa jéggi dayoo kon may wax ne bu dee ñi féete Dakar ana gànna Touba ca kanam am na fi ñaari bureau benn bi mi ngi Petersen Elhadj Ndaw moo fa nekk 77 520 01 90 beneen bi mi ngi Masalik sëñ Mor Sourang moo fa nekk 77 139 49 di wax ne daal kon liggéey baa ngi noonu pas-pas bi nag ak yéene ji leen rek la mooy ni ñu ko Serigne Touba jàngale woon mooy sàkku ngërëmal suñu borom ndax daf ne idil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada fa kullu ma fihi rida allahi jara fala taqat fihi malamatal wara lépp loo xam ne ngërëmal yàlla daf caa nekk ragal waxi nit ñi ak yeddu nit ñi bu mu la ca tee jot kon ñoo ngi sant ak gërëm di jaajëfalaat ñëpp di jaajëfal waa diaspora bi di jaajëfal waa Touba ca kanam di jaajëfal ñi nga xam ne duggaguñu woon di leen ci woo liggéey baa ngi noonu lii sëñ Fallou Ndiaye mooy doon wax naan fu ngeen bëgg Touba àgg fa wala Touba mel ni des na ci yéen
waaw maa ngi sant bu baax tey gërëm di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Dieng Fati ñu ngi lay gërëm Cheikh Abdou Fatah kontaan nañu. yàlla yàlla dëgëral équipe bu Touba ca kanam yëpp. amiin Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou moom daal yàlla na fi yàgg rek tànn ko ku wér. nee naa ko léegi Balaye sa li ma ci naqari mooy boo dee wax du ma xam looy wax maa ngi lay ñaanal man maa ngi lay ñaanal rek laa ciy dégg. xam nga sëñ Abibou lu muy wax. bu fekkonte ne moo toog fii tey. fii nekk siège Touba ca kanam. bu ñu waxtaanee bay jóg day lamb poosam ne ventilation bi ma doon upp ak lampe bi doon tàkk dama koy remboursé pour wax ne foofu la toll ci xaalis Touba ca kanam kuy bàyyam ci ban daal Fata bu ñu daaneel te commencé guñu fu Mesere féete ana Mesere àddina nga koy laaj dañu war tàmbali waxtaan bi ak moom ñuy gërëm bu baax Abdou Fatah Gueye président Touba ca kanam jërëjëf Fati Dieng ci waxtaan wi nga séq ak moom ñun ñëpp a ngi fi pour gunge leen ci guddi gi yëpp voilà donc Mesere ngoogu waaye buy ñëw na tekki masque bi bu ko defee ñu ber ko ci beneen toogu bi mu mën tàmbali waxtaan wi nga xam ne àddina yëpp a ngi koy wàcc ak fu ngeen mënti nekk tey guddi gu exceptionnel la ci télévision Futur Média ci sama xër dinaa maye ba maye machine boo xam ne day defar masque